comme borom bi tabaraka wa taala ni mu wax ni huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur borom bi tabaraka wa taala nee na moo ñu defal suuf mu nekk lu tàlleeku ñereet borom bi nee na nañ dox ci suuf soosu waaye ñu lekk ci wërsëg wi mu ci def dañ xam ne yàgg-yàgg dañuy dellu ci moom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis mu ni ma akala ahadun taaman qattu xayran min an yakula min amali yadi nee na benn doomu aadama lekkul ñam bu gën li nga xamante mi ngi ko faggu ci loxoom moo ko liggéey mu ne wa inna nabiya allahi daawud alayhi salaam kaana yakulu min amali yadi yonent yàlla daawud alayhi salaam dafa daan lekk dafa daan dundee ñaqu boppam kon ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi ci soññe maanaam doomu aadama bi bañ a nekk koo xamante ni ku yaafus la yaafus di tàllal loxo ndax ab jullit warta def loolu mu nekk métier war nit ñi di tàllal loxo pour ñu jox la nga dund déedéet ab jullit li ko islaam sant mooy mu kër-këri ni say morom di def di am di dundee yow tamit nga def noonu pour nga mën a dund ndax lekkoo lu gën lool waaw moo tax loxo bi nga xamante ni mooy joxe moo gën loxo bi tàllal moo tax islaam ci wet googu dafa soññe ci nit ki dem liggéeyi fàggu lu dagan pour mën koo dunde